yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay bis gëneewul bis lu dul la ca xew sargal Serigne Thierno Sall bu amee de lu jaadu la ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér Serigne Baara Ñang xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko daayira Makaarimal Axlaa moo leen di woo ci bis bu am solo muy lan sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier 2025 programme bi nii lay tëddee bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran 8h ba 10h ñaan ci réew mi jàmm bu 10h jotee nag danañ def li nga xamante ni bii moom mooy yëfi ndaw kundaa yi gannaaw buñ jàngee xatmu bi ba noppi kan mooy ubbi nag bi lay kuréel ñi nga xamante ni bii ñoo dëkk fii ci Touba Mamour Lo buñ ca noppee jox daayira ndille ndille nag buñ ko waxee xel yi dina daj nag jëwriñ jonn buñ ca noppee Fathul Fatah bu Kawil caawaandu mooy ñëw ànd ak yéen ci kuréel gi bu Fathul Fatah jàllee nag wool ma borom jikko yi rafet yi xel yépp di daj daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa la ménge ñooy ñëw kuréel 1 ànd ak yéen ci kuréel gi dina am tam yeneeni daayira yoo xam ne danañ ci ñëw ànd ko ak yéen muy ay surprise yu bare bari kon nag ñu ngi leen ciy woo waaye nag gannaaw ba daayira Makaarimal Axlaa jàllee danañ jël kàddu gi kan lañ koy jox ki nga xamante ne bii mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou mooy àggale bile bis Serigne Babacar Fall xidmal dana ñëw ak ñun ci dund ak jaar-jaaru Serigne Thierno Sall dana ñëw ak ñun ci sang bi waxtaan na leen ci moom ba xol yépp sedd cey Serigne Babacar Fall yaa ngi waxtaanee ku baax daayira Makaarimal Axlaa di ci woo dëkk yi Kampama kër Yorodu Nawduuru kër Njang kër Ali Basin Dagga Seer Touba Ndile Koylal kër Taybe waaye nag ñu ngi ci woo Imam Omar Lo Imam Cheikh Kunta Imam Cheikh Omar Diop Imam Cheikh Ibrahima Niass sanc baaba ak mbooleem imaam yi nga xamante ni bii ñu ngi ci commune bi yëpp waaye nag bis bi danañ ko ubbi ngir képp ku ci bëgg a dugal sa barkelu ci numéro bii ngay jaar 77 436 52 78 am na mbooleem këru yónneekaay xaalis yi nga xam ne ci lañ mën a barkeloo bu fekkee bitim réew la bu la laajee tur Abdoulahi Jonn ngay def waaye noonu lañ ci wooyee tam autorité yi nga xamante ne bii ñoom ñoo yore dëkk bi ci wàllu administration docteur Macoumba Diouf di maire de la commune bu Latmingué docteur Boubacar Sy Serigne Momar Soxna opérateur économique responsable politique ci Latmingué madame Safiatou Sène responsable politique Pastef Latmingué Serigne Bassirou Sall daayira Makaarimal Axlaa ñu ngi lay woo ci bile bés di la wax ne bokk nga ci ñu njëkk a jàpp ci liggéeyu daayira Makaarimal Axlaa waaye itam duñu fàtte jeunesse bi Thierno Amidou Diop moom la ñuy teg ci wooteeb jeunesse bi bis bi nag da ngeen ko am en direct ci seen yii cabinet Tawfekh TV Jàmmu Ji TV Lat Universal TV ak rajo bi xew ci jamono Lat FM 96.0 votre rajo notre fierté bis bi nag ñu ngi ciy woo Abdou Karim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi ca Ndangaan waaye di ci woo Basirou Dembo Diakhaté président directeur général groupe Lat communication bés bi kañ la dimanche 12 janvier 2025 danañ ci ñaanal ki doon ànd ak ñun démb ak barki démb di Alaaji Fàllu Ndaw nekkoon fii ci daayira bi doon zikar yu am solo waaye tam danañ ci fàttaliku jàmbaaru fàkk dëkk ji ki xeexal Latmingué ba xëy wuy ji boroomam di Alaaji Malick Gueye yàlla na sun borom yërëm leen mbokk yi bés baa ngi noonu ñu ngi ci xaar bépp jullit ak foo mën a féete ku dégg lii rek mooy sa woote asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Sëriñ Fallu baayam du jàmbaar baayum benn Seex Fallu
Ascam zikrullah tàggkatu rasulillahi bi nga xamante ne heure bu waxee xool yi daal di féex jëm ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kànga bu mag ci yoon bi mu nekk ma ne ko gone gàngoog ne leen ko jàkk te bu leen ko piis Ascam moomu nag moom la ñi nga xamante ne ñoo di ay soppeem dal di dagaloo di féete li nga xamante ne moo di anniversaire gi muy amalaat mu yàlla sàkk Ascam zikrullah loo wax mu ne bés ba lu ngeen fa seen laa ilaha illallah la cey loolu ma ne ko taalibe Serigne Yadaali Mbàkke bi lan nga nar ci biir Saloum mu ne bégal askan wi nee na nag li lépp bu ko mënee mu ngi koy sante Serigne am Serigne Yadaali Mbàkke di doom ci sang bu tedd ba Serigne Fallou Mbàkke sargal samay soppe la ñu wootee ndaanaan yëpp daal di ñëw ñan ñoo ko organisé ñu ne groupe WhatsApp soppey Ascam ak kuréelam le 26 décembre ca Kër Maalum tali bu bees fi dend ak bu wetu Xaadim bés ba dina riche ndax Ascam ànd bégal suñuy soppe la woote bu 17h jotee lay doon jàngkat yëpp daal di ñëw bokk na ci kuréelu xasida Mafatihul Bichri bu Njaayeen Wali kuréel Maxaarimal Axla bu Lat Menge Serigne Njuga Jongo Baye Amar Ndiaye bu Kasnak Serigne Mohamed Diouf Ibrahima Diaw bu Tivaouane et son groupe mboolem daayira Maam Jaara Buso yi deuxième partie bi nag Ascam daal di jàkkaarloog Massayer Ndiaye ñu bégal soppe yi kan la ñu tuddee bés ba ñu ne Serigne Malick Sall borom cabinet Tawféex nekk foofu ca Lat Menge Serigne Malick Sall nag lépp Tawféex la Serigne Malick Sall di homme social ñëpp ràññee ko ci liggéey ak jaamu yàlla jëm ci yoon wi waaye parrain yi nag bokk ci Ibou Silla Ibrahima Silla Soné Mix foofu ca cœur de ville bu Kaolack Ibou Silla yaru gaag tey ga yërmande gaag bëgg Saloum ga tax na mu sax ci xolu Saloum yëpp ak kan ñu ne Doudou Ndiaye jiite Espoir Sono kër gu mag gàngook Doudou Ndiaye nag di doomu dëkk bi kenn dootu ko présenté xoolut lu ko dëkkam defal waaye day defal dëkk bi cey Doudou Ndiaye bokk ci parrain yi Serigne Thierno Faye jëwrin daayira Mafatihul Bichri bu Njaayeen Wali Modou Silo menuisier métallique waa kër Serigne Fallou Ndiaye menuisier métallique talibé Serigne Dame Abdourahmane Lo mareen ya ñu ne ay jigéen ñu baax ñu yàlla baaxal la réew mi yëpp di leen tiiteroo bokk na ki soxna Fatoumata Bintu Thiam madame Mbacké soldaaru Maam Jaara di borom alxuraan soxna Awa Dieng à Dakar chéri Thierno Ndiaye fàttewuñu madame Rokhaya Ndiaye deuxième vice-présidente à l'Assemblée nationale ak borom këram El Hadji Fallou Kébé soxna Man Sène salon sopp Serigne Fallou ca Kabatoki Maam Jaara Ndiaye salon Seyda Fatou Ndiaye di jigéenu Ascam soxna Aminata Thioune sopp Serigne Saliou di jigéenu Ascam mbootaayu Taysirul Asir ki ko jiite di soxna Ami Diop mbootaayu groupement Lamine Mbaye naaw ki ko jiite di soxna Ami Camara invité d'honneur ya ñu ne Serigne Ibrahima Tall Mbacke di sët ci Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam kooku tiitar la ci yoon wi daayira Maam Jaara njiit la di maire Maguette Ngom ak beneen daayira Maam Jaara njiit la di soxna Yanma Faye waaye fàttewuñu daayira Maam Jaara bi nga xamante ne soxna Ndey Mbuub moo ko jiite daayira Salam Touba Koutal Badara Sakho jiite ko daayira Serigne Yadaali Mbacke ki ko jiite di Serigne Modou Kébé Massayer Ndiaye Baye Fall taalibe Serigne Massayer Silla borom xiin yi mboolem animateur décorateur ñu ngi leen ci woo waa kër Serigne Maloum Diaw yëpp ñu dëkkee ci Okas ñu nekk Kaolack daayira Mitfaahu Nasri Serigne Mor Silla waa kuréel Serigne Fallou ci njiital jawrin Modou Nguer daayira talaate bi ki ko jiite di Baye Modou Nguer di ci woo jullit ñeeg taalibe yi këru diine yi nekk ci Sénégal yëpp mbokk yeeg dëkkandoo yi di ci rendre hommage Modou Kara Sarr soxna Seynabou Diop Baye Mbaye Mohamed Dieng Modou Diouf Baye Fall Daouda Kassé Moustapha Diaw Ndiaye di Papi Diaw Lampu Thiam di rakam attention population de Kaolack l'anniversaire de Ascam organisé par le groupe WhatsApp soppey Ascam le 26 décembre foofu ca kër Maalum tali bu bees fi dend ak bu vet Xaadim ñu ngi ciy woo ñëpp kaay leen ñu dem murit gaal gaa fa tegal fi ne baas kaay leen ñu dem murit gaal gaa ngi waay tegal fi ne baas subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. cabinet Tawfekh TV ak jàmm ji TV ñëwaat nañ ak yéen ci beneen numéro comme ni ngeen ko xamee ñu war a waxtaanee nag bis bu am solo bu war a ñëw le 26 décembre bii ñu dégmal di doon bés boo xam ne Serigne Ascam moo ko def muy sargal samay soppe incha allah rabbi waaye ñu ngi jaajëfal nag waa daayira Makarimal Akhlaq nga xam ne ñoom laa dalal sama plateau bii passé pour ñu waxtaanee nag sargal Serigne Thierno Sall bi war a am moom tamit le 12 janvier 2025 incha allah rabbi
kon tey ni ñuy def rek mooy jox Serigne Ass Thiam kàddu gi Serigne Ass Thiam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal. di ñaan suñu seen bii di cabinet Tawfekh TV yàlla na yàlla defal la ci lu kawe njort. amiin yaa rabbal yàlla def ko muy seen bi gën a mag ci àdduna. yàlla mën na ko yàlla na ko def fa tabarakallah. macha allah nuyu wàllat meeg ñi ko wër ñëpp. macha allah tey ñu amoon di xalaat di gis émission bi te xamuñu ki ñu dalal mooy kan tey bi ñu doon laaj pour nga présenter ñu ne la kan mooy Serigne Ass Thiam loo ñu ci mën a leeralal. waaw Serigne Ass Thiam mi ngi nii moom mi ngi juddoo Kaolack Kasnack. nekk foofu yaroo Ndorong. Kër Maalum ràññeeku lool ci xasida maam borom Tuubaa. macha allah Serigne Malick Serigne Ass Thiam tamit def na menuisier métallique. jàng na ko nag ba mën nañ ni sax mokkal na ko. ba mën koo jàngale. waaw nekk ci rek di góorgóorlu. waaye jamono bii daal ñu ngi ci xasida Sëñ Tuubaa yi. booleeg di liggéey ci sonorisation. animation. en même temps aussi tamit di liggéey ci audiovisuel. en même temps boole ko njàng xasida bi yor place ku bëgg ñu animer la. ñuy ak jàmm ji baas jàmm ji décor ak jàmm ji sono. képp ku bëgg baas ak loo bëgg rek incha allah ci loolu la ñuy liggéey fi mu ne nii. ak tamit Seexul Asrar. waaw Seexul Asrar bi ñu ngi ci waaye yaa ma gën a nekk Seexul Asrar. yaay kilifa gi. yow yaay suñ sëriñ. waaye kilifa gi. ñuy seetaan vidéo kii mooy Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. sëñ Ass man yow laa dalal. waaw mais yow itam yaay faj njàqare yi. ndeysaan léegi nag sëñ Ass ñu bëggoon a xam itam say projet ndax ku wax artiste wax jàngkat donc da nga ko laaj ndax génne na ay album ndax génne na ay single say projet ci loo tàmbalee ba si jónne yàlla tey. waaw samay projet nag man nag li ma njëkk a def analyse mooy sama tàmbali man xam naa ne. bi may tàmbali xam naa demee naa xelu xale. ndeysaan mais di ñaan nag ma ci profité ne xale yi doogu jot nañ nangoo uuf ci mag ñi xelal leen. teg leen loxo. parce que man dama teel a am kuréel. ñu nekk ay xale yu ndaw man mi ko jiite sax nekk xale. te amul benn mag buñ sukkandiku bu ñuy conseil. moo tax dañ daan dajee rek toj baas jàng. mag muñ fa fekk it dinañ la teral jox la sa wàccu waaye mosuñoo dépassé mag. waaye taxul ñu xëcc mag suñu wet di ko laaj. ba fi mu ne nii bi ñu demee ba xam découvrir. xam ni ñun daal perte nañ lu bari waaye jamono bi ñu toll nag. ñu ngi ci ay projet yu doy waar. ci njàng mi. tey ji kuréel sopp sëñ Fallou man su ma demee ba am ay rajo. am ay baas am ay décor am ay lumière lépp tey boo ma doon jàngaloo cant su la neexee ñu waxaale lépp. nga croiser le bara. ay 16 képp ngay dem luye ji. macha allah te incha allah rabbi 16 bés dina ñëw loolu dina ñëw incha allah ay 16 VIP ak 16 yu mën doon dinañ fexe ba mu ñëw incha allah. ma ngoog yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan émission bi depuis ngeen commencé numéro bi ngeen gis noonu mi affiché man ngeen ko jël boobu mooy numéro Serigne Ass Thiam ci lépp lu ngeen ko soxlaa waaye tamit yow mi nga xam ne nag sama mbokk silmaxa nga mën nga def 77 683 74 44 77 683 74 44 wala nga def 70 883 19 22 70 883 19 22 waaye itam sëñ Ass tam danañ desaat ci yow ba tey ci sa wàllu parcours ndax Serigne Ass Thiam waxagul ñu ñaata single la génnee waxaguñu ko waaye ndax Serigne Ass Thiam def na clip wala ndax def na album itam loolu dañ koy soxlaa xam incha allah Thiam. wallahi sëñ Malick. li ma def ci ay single mënatuma ko compter. ndeysaan sëñ Malick billahi lazi du ma tudd tur waaye man. damay toog dégg jàngkat bu mag bu siiw di way air boo xam ne wallahi lazim maa ko way. dëgg la. am na loo xam ne 2009 laa ko génne woon. wallahi ndeysaan. yàlla xam ne sama awkat yi li may wax ñoom xam nañ ko. te ba ma koy fent di ko way boobu jàngkat fëllagul. te it man xam naa ne am naa mbokkam boo xam ne daje nañ màggal Tuubaa ma jaay ko ci album boobu. ndeysaan. waaye kooku ndaanaan bu soxorul la. waaw mooy dégg lu neex rek way ko. waaye li ma génne ci ay single mënatuma ko compter parce que 2003. laa commencé am kuréel 99 laa tàmbali jàng. 2003 laa sos kuréel. ñu ci juddu sëy nañ. waaw 2005 laa commencé fanaane baas. macha allah booba ak léegi li ma fanaan ci baas kenn xamul nu mu toll. single li ma njëkk a jàng naa ala man alayya. jàng naa olofal sëñ Fallou jàng naa sëñ Maalum Jaw jàng naa Anta Rabbi. Anta Rabbi wa Kuntali jàng naa ko ñetti air yu bokkul. te lépp def naa ko single
jàng naa olofal Maam Jaara Buso jàng naa olofal Cheikh Ibra Fall mënuma koo lim def naa benn clip bu Maam Jaara Buso waaye comme li ma la wax rek sëñ Malick ñàkkoon a xam yoon bi ak Kaolack ni mel nga xam tey bu doon Dakar la wala Touba maam As Thiam moom ci yenn gox yi kenn dootu ko présenté ti mais nag ni mu demee la te en même temps nag dama nekk jànkatu xasida nag bu gëm liggéey boo xam ne man dama jàpp ne liggéey bii su essayé ci man rek damay essayé ndax man sëñ Malick damaa bëgg doom ba pare it sama soxna yi ma bëgg sama soxna maa ngi naan sama soxna yi damay raaj am yu bari sax ma bëgg leen xam ne liggéey rek moo leen di yor te sëñ Malick mënoo di yaakaar géew yi waaw bu la yàlla nattoo ngay koo xam ne loo am ci géew séddoo koog say nit wala nga jox ko ku la koo ëpp yaakaar ci moom kon war nga mën a fonk sa liggéey ngir loo kerloo wallaahi looloo tax mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp xasida yi nag téye ko def ko métier rek concentré wu ci bañ a liggéey tamit buñ leen ko xeebal ndax métier la jàngum xasida moom liggéey bu gën a rëy su dul woonub liggéey Serigne Touba du jël xasida mi toog di liggéeyal yonent bi di tagg yonent bi waaye nag ku ko mën a booleeg dara dafa baax waaw maam sikkuñu ki ci nekk te boolewu ko dara ndax boo ko naree sikk dana métti te gënoo ko waaye boole koog dara dafa gën waaye nit ki doo nekk jànkatu xasida rek di yaakaar ku la jox chaque jour da nga war di joxe wit jànkatu xasida sëñ Malick war nga mën a toog sa moroomu jànkat di jàng nga bëgg loolu yëkkati addi ji dun jox ko loolu liggéey moo koy maye te bëri na jànkat yi ma dégg ñu siiw ñëpp ñu leen di tudd am nañu métier de mbaa xam nga loolu wallaay dëgg la Abdoulaye Diouf mi ma sañ a tudd tëyër la ndeysaan bu qualifié bu ko mën ndeysaan li tax ma sañ ko tudd ñoo bokkoon nekk Kaolack te donte ay at yu néew la roy naa ko donte ay programme yu jàng la toog naa jàkkaarloog moom di ko déglu ba bët set mu nekk ku diiñ ko am fula fanaa na jàng ba bët set moom Abdoulaye Diouf taxaw rond point Ocass nii ñun ñu ko doon aw ak di ko seetaan di waxtaan mu jël taxi dem liggéey waaw te ba léegi nii mi ngi taxawal ay projet liggéey kon mu dib téyër jànkat Ablaye Seck day liggéey Xaadim Gueye amoon na métier Seejo Mbaye am na métier Seexuna Mbéj dafa yor place téere yoo bëgg man miinu ma leen mais gëstu day am dëgg la da ngay xam ñoom ñëpp dañuy liggéey kon nañ ko boole ak liggéey moo gën bari na jànkat yoo gis nag dañuy liggéey man dañu may àndal ñëpp dañuy liggéey xasida nag kenn wérantu ne dina dem ba nangu sa liggéey amatoo jotu liggéey nelaw dem jàng dallu defar sa baat jàng wala loolu nañ téye ci liggéey ba suñ borom defal ñu ko rek incha allah ñoo xam ne ñun la suñ borom tànn amiin incha allah léegi nag da nga yëkkati ñaari simili rek bu ko defee nag ñu dugg nag ci bés bi nga xamante ne bii nag moom la ñu war a waxtaanee nag foofu nag la question yi di neexee incha allah a'uuzu billahi min as-saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma ya sakuru ya rafiu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waskur jamia amalihi warfa'ha ilayka xaalisatan maqbulatan amin shakuru rafiu shukri li rabbin karimin kana sakara wa artaji minu fi daarayni abkara shukri li rabbin karimin kana sakara wa artaji minu fi daarayni abkara katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa shakaran wa zakara wajjahtu wajhiya fi sahri nabi sanadin al akramil rafi'il wahabi sakara rajawtu minhu ta'ala shukran lahu amalin wa rafa'ahu al-yawma anni ni'ma ghafara rajawtu minhu ta'ala shukran amalihi wa rafa'ahu yawma anni ni'ma ghafara aja foofu lañ koy dagg rendez-vous bi moom gars yi le 26 décembre waaye sañu at nag nga jékki-jékki dëgmal bis wala tànn benn bis jagleel ko say soppe chaque année bés boobu bu ñëwee muy sa datu anniversaire nga woo say soppe bégal leen nga feete ko xalaat boobu ana fan la bàyyi ko incha allah la ñuy bëgg mooy question bi waaw sëñ Malick xalaat boobu nag
le 26 décembre maam day date boo xam ni yàgg na bi ma njëkkee laajte sama kayitu juddu Baye Maguette Ndiaye jox ma ko ma gis date bi rek avant may am carte d'identité sax laa commencé di ko màggal waaye nag loolu moom mën na maa leer nu ma dikkee nag xaw ma ko waaye bu ma ko daan màggal daayira laa daan aye yëgle ko sama yaay kilifa yi dañ daan ñëw des fois ma daan am sax ay gani mbàkke ay gani seeti Cheikh Ibra sama yaay bu ko defee moom mooy jël xaalisam ut ay ginaar ay berndeem def café mag léppam sonn ci man daal bis bi daanaa xëy nii rek sama yaay di ma xool loo yor ma ne ko dara nii te tey la mooy mujj dem marché ànd ak kenn ci kër gi defar reer yi defar bernde defar lépp ñu màggal mu may ñaanal waaye barke nag am na ci ndax dem naa ba mujj gi man maa koy defal sax sama bopp ba année bi ma ko tuddee sax oto yi ñu jël man maa ko fay ne ma bàyyil dinaa ko fay ma ne ko déet yaay bàyyil rek affaire la booba maa ngi xalaat ni sa yaay daan la defal ba mujj gi nga mën tey jii dem na ba léegi wallahi lazim lu ma dajale xaalis rek su ma calculé xam ni soppee ñoo ko def bis bi dem na ba léegi man defatuma ko soppee ñoom ñoo koy def daanaka ak am di jàmm yi sëñ Malick surtout ñi may ñaanal ñi ma seqal ci wàllu asrar ñu baax lañ sëñ Malick ngay ñaanal nit lu ngeen seq mu jox la ko bu la weexalee sa xol bi sedd guy ngay def cant mu yëkkati addi ju dun am lii maa la ko foofu moom tamit yow tamit bis boo toogee ci sa sijaada waaw wax jàpp sa kurus ndax moom xolam dina sedd ndax ñaan moo demee noonu sax xanaa moom sëñ Malick li ngay ñaanlu heure bu ko suñ borom nangoo nga am lu kawe njor amul ku mës a ñaanlu te bégoo dolli mbégte li ngay ñaanlu ba doon 10 nga soxla da ngay mujj am 20 ba 15 ñaan moo demee noonu parce que ki lay ñaanal yéena la am yow miy ñaanlu it ak xiir nga ciy am waaye ñoom ñëpp a ciy jàpp waa Amérique waa Italie waa France waa Allemagne Espagne surtout Canada su ma limee rek damay juum sama jigéen yi ay góor ay mag ay ndaw Dakaaru gii nag ak li ko wër moom kenn xamul nu mu toll sëñ Malick am na année yi yëpp du ma def enveloppe da ngay jékki-jékki gis ku indi enveloppe am def ci xaalis jox ma ko te joxuma ko woon enveloppe waaye daal barke daal am na ci waaye yow mit kenn du yow te enveloppe yi it nag man mii maa la proposé ne waaw nañu defar ay enveloppe pour ñu jox ko nit dëgg yaa ma proposé ne ma def ko te it loo ma proposé dama koy def ndax sëñ Malick nit koo xamante ne bi nga koy tuddee sa bis lam yëkkati jox la ko su yemee ci naanum ndox ca la yem muy dem di dem ba tey bu la joxee bés bi defar na ñetti bis xam nga ni bi ma lay tuddee bis bi meloo nii nga mel man it melu ma nii ma mel waaye tey dem nga ba heure boo yëkkatee enveloppe def ci rek ba daaw jéeg rek bi ma nee damay fomm bis bi ndax damay doog a tux si miinu ma fi kenn fi saa si nga ne ma déedéet day am dugalal ma weef loolu rek cant na ba jeexal ma lay ñaanal nag yal na yàlla defal la barke waaye sëñ Astam ci bés boobu itam bàyyi ma ñaan ba pare defal la tawfiix def la multimilliardaire amiin ñu bokk ndax sëñ Malick yow ñaankat nga da ngay dugg ci àll bi di ut ay reen ak i garab di def ay liggéey waaye fu ñu nee oto rek nga ni ma yàlla nga am oto fàtte sa bopp soo amee rek am ñaan googu nag yàlla na doon teng si dal sa kaw amiin dal ma amiin waaw kon yàlla nañu dalandoo kon mu jeex rek yàlla na yàlla defal la ko defal tawfiix bis bi daala ngoog tey jii sañatuma cee def sañatuma cee dindi sargal soppe yi nag laa oote soppe yi nag dinaa leen bégal waaye du tee nag ñi ci daan barkeelu ñëpp ay barkeelu léegi nag dama bëggoon ñu taxaw ci bégal soppe yi ñu fàttali ne ñu ngi am ci sunu plateau Serigne Ass Thiam xam naa di jégalu ci yenn biiru yuy jàll mënul ñàkk loolu moom ñu bàyyi ci xel incha allah waaye nag mën naa bañ a demee noonu ñu ngi am Serigne Ass Thiam ñuy waxtaanee bisu le 26 décembre bi waaye Serigne Ass dañuy ñëw ci programme bi maanaam programme bi nan lay tëddee ak yooyu noonu ba lépp di féete bor. waa programme bi nag tey dafa changé maanaam tàkkusaan 17h dina fekk lépp pare baas beeg 16 yeeg lépp dina pare bëgg nañ 18h programme bi commencé xam ne 18h mise en place lay doon mise waaw 17h 18h mise en place après nag ku mel ni Baye Modou tàmbali sikar si benn bu neex boobu muy faral di def su noppee kuréel daayira Makaarimel Axlaaq ak kuréel Njaayeen Waali
ñooñu ay soppe lañ fi mënuma la ni kii mooy tàmbali kii mooy mujjee de toute façon. ndeysaan waaw waaye danañ ko doxal daal. danañ ko doxal ba mu dox. macha allah suñu paree ñu jox alxaaji Njugo Jong. Njugo Jong géwélu Baye Jili Abdou Fatah. ndeysaan su jàngee ba pare ñu jox Baye Amar Ndiaye. su Baye Amar Ndiaye jàngee ba pare ñu jox Serigne Mohamed Diouf. ñoom ñëpp dañuy tënk ndax dañoo bëgg yëfi ren. 1 heure. mu jeex. ak conférence bi. waaw maa ngi ñëw. maanaam bu Baye Amar Ndiaye jàngee ba pare. ñu jox Ahmed Diouf. su Ahmed Diouf jëlee ba pare. la ñuy doog a jox conférencier bi. Serigne Babacar Fall muy oustaz. kooku man maa koy annoncé yow mbaa xam nga ne Serigne Babacar Fall professeur français la. man looloo ma jaaxal. looloo ma yëf di. waaw wax dëgg yàlla day doy na waar mais ku sun borom dimbale la. te jëmmi Mouhamadou Lamine Gueye laa koy xoole est-ce que xam nga ni Lamine Gueye buy waxtaan. du xool ku ko jox ak ku ko bañ a jox. non loolu moo baax. Lamine Gueye dafa def te sëñ bi tax. ba pare waxtaanam bu demee ba sentir ne mi ngi rythme mi ngi am nit ñaa ngi tàmbalee daanoo ko bëgg ko fitas mu dagg ko. ndeysaan Lamine léeg-léeg ma jox ko programme wala ma boole ko ay cant dama naa ko ñii nag heure lañ la jox. respecté l'heure bi. waaye wax tuuti bàyyi. ñuy xaar jànkat bi dugg si nga saboté la. waaye jëmm ju baax la Babacar Fall. jëmm jooju la ma jox nekk koo xam ne day wax rek. wax ju am njariñ te yàlla tax. murid yi mën cee jariñu foofu la waxtaan bi ne jamono ji. sëñ bee demoon géej ba mu jullee Maayomba. doju wiiroo ba mu ca toogee. nangam Samba Lawbe Njaay yooyu ñun leçon yooyu passé nañ ko am na lu gën a ñor sëñ bi. sëñ bi nettali jalooroom ñoru ko maanaam moom jëf ji mu jëf ba jëf jaloore ji. sëñ bi bu sañoon fi mu jaar ñu jaar fa. wallaay ndeysaan sëñ bi am na lum ñu digal. digale yooyu nañ ñu ko wax ñu def ko. waaw ñun loolu lañ bëgg oustaz Babacar Fall bu waxtaanee ba pare. nekk jàngalekat. nekk ku baax keroog bi ngi waxtaan kii jooruñ joonu élèves yaa ngi ne ku di leen xool. moom moo mujj sax daane sama élèves yi sax tey waxtaan bi mu waxtaan dana leen jaaxal. bu pare ñu jox waa Tiwaawan yi Serigne Ibrahima Diaw. ak ñi mu àndal. waaw buñ ñoom pare nag man sama jëm bopp. nga door a ñëw nag. mais nag defal ndànk fii nag da ngay taxaw fii man maa lay présenté. sëñ As buy ñëw dafa am nu muy ñëwee. wallaay ndeysaan. sëñ As dina ñëwee ci anam bu mu daawul ñëwee wala boog bu ko ñu bëri miineewu la ñëwee. ndax man bu ma ñu bëri miineewu sax waaw ndax man xam naa ko. waaw dëgg la. dama xamul nag waaye man moom xam naa ne moom loolu miin naa ko ci xam naa ne it ku ci foor la. sëñ As jour boobu looy andi. jour boobu de nar naa indi lu doy waar ndax dama am benn wëllëre boo xam ne dama ko boole ci invité d'honneur bi. muy Massaer Ndiaye. wallaay ndeysaan Baye Fall. Baye Fall. li ma am laay indi de. wallaay ndeysaan. pare ma nag te yow laay jàkkaarloo. te yow boo dewoo kenn. wallaay lazim. nay sëriñ bi man damay taalibi man damaa judd ci Cheikh Ibra. man sëñ Modou Aminta Fall mooy seen sëriñ. xaaral am na fi télé murid day bañ ay xiin. loolu xoromu na de. waaw te Cheikh Ibra Lamp Fall TV sax laay wax daay bañ ay xiin te Cheikh Ibra xiin di mbiram. mais sëñ Malick Lamp Fall TV bu dee day bañ xiin xanaa daa demul Paaleen. wala waa Ngàcc Fall tëggal ko wala waa Kawsara Fall. wallaay ndeysaan mbaa Massaer Ndiaye mii war a jàkkaarloog ñun. man de ba ma cee xam dara daawuñ teg xiin boo yóbbuwaan lu am xiin sax. wala mu dem ci cantaako ni bañ téyel ko rythme ba seen dukkan mu sell moomu. wallaay ndeysaan. sa waay nag Lamp Fall TV yéex. xanaa damaa yaakaar dañoo micro yi la ñuy bañ bu laalee xiin yàqoog yooyu. wala émetteur yi bañ yooyu waaye xiin. xañ na loolu la. fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi de bu soobee yàlla. te it bàkk mu jaar yoon lay wax. wallaay waxuma nag li xew léegi mais bàkk xiin dëgg. waaw moom yu jaar yoon lay am léegi nag kon xiin ngay duggee. ci deuxième partie bi. moom laay duggee ci deuxième partie bi danaa yëkkati xasida nag. nuyoo ko askan wi. yëkkati deuxième partie bi. waaw première partie buñ jàngee bu sa Babacar Fall waxtaane pare bu fi parrain yi xajee dinañ leen présenté. ndax sëñ Malick man sama bis boobu bëgg naa ñu présenté parrain yëpp. non ñëpp dañ leen présenté ak marine yëpp. ñëpp dañ leen présenté waaye dama bëggoon nag même parrain yooyu sax. soo ñëwee ci deuxième partie bi wala nañ taxawagum ci deuxième partie bi léegi nga ñëw ci. parrain yi kenn par kenn. bu ko defee nga wax nga wax ñu parrain yi ñan la Malick Sall moom leer na naañ ci publicité bi mën nañ continuer rek directement ci kii ci topp. yow daal parrain yi nga laaj daal. sa yoon néew ci samay réponse sa question ci la ne. Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. ndeysaan. xam-xamam màcc lool ci wàllu paj
di ko ñu yàgg moom mooy parrain. annonce boobu njëkk defar la loolu la woon. ma ngoog le 26 décembre. at mu jot nag. parrain boo xam ne nag bu fixé la. bu fixé la ba ilaa yawmi diin. incha allah du tuxu. moog soxna Ayda Diop. soxna Ayda Diop maa ngi koy ziyaare dafa am dëj. gorom bu baax. ndeysaan nekkoon yaayu Daawda. borom këram bi làqu woon. yàlla na ko yàlla Daawda Camara nekk bu baax di bàyyi góor mi nga xam ne mooy sama doom. du ma ne sama jarbaat sama doom man. moo gaañu. mu demoon Conakry ma xam ni. xam naa Ayda. fu ma pikiroo dafay naan doom. te su ma ko tuddee rek mën na jël vol ñëw wala mu def ci leneen lu gën a métti jël vol ndax daaw. bi ma ko tuddee ñëwut. waaye lam ma yónnee dagg na billet. lam ma yónnee dagg na billet Ayda Diop nekk nit ku baax sama xaritu benn bakkan di njëkki asu. xaritu góor ak jigéen ku ne amul. da ngaa xamul sama diggante ak Ayda Diop yal na yàlla defal ko jàmm ak tawfeex moom ren moo tax tuddee ma ko ngir bañ rek mu sonn. waaw ñaareel bi ci des sëñ Malick Sall bu jàllee sa Ibrahima Silla Sonomix moom laa doon wax sama départ moom moo ma jàppale ci samay album yu bari. nekk nit ku baax. Serigne Ibrahima Silla Serigne Doudou Ndiaye nekk technicien boo xam ne te ñun animateurs yi espoir sunu. Doudou nag woo naa la ba sonn jotuma la ngir félicité la ci li ma liggéeyal. ndeysaan woo naa la ba sonn. ku jaaxle mu dimbale la Doudou sëñ Malick nee na woo na la ba sonn. pour gërëm la ci li mu ko def moom daa mel ni jot di lu muy jël lu muy téléphone am lu muy am banga daa bëri ndeysaan. keroog bi ma ko wooyee ne ko dañ lay tuddee bis. laa jël Ibnu Gueye. billaahi wallaahi taalaay dani ma. bés bi man tàmbali na tey. macha allah bëri na matériel lu bëri lu nar a dem ci bis bi moo ñu ko jox. kon foofu day riir incha allah billaay wallaay ci wàllu matériel. podium lu ne. incha allah maanaam duudi dañoo ubbil yoon. waaye nañ ko luñ ci am yool rek nañ ko bokk. incha allah waaw ñuy Doudou Ndiaye. Doudou Ndiaye bu jàllee Serigne Moursilo kooku sama genn wàll la. waaw yow xam nga ni ma mel ak Moursilo waaw. Serigne Moursilo. Moursilo nag yow da nga jël kàddu yow yaay wax ci sunu tur moom kenn mënu ko wax. dana wax de Moursilo yow yaay wax ci turu parrain yi. waaw Serigne Fallou Ndiaye moom it di sama soppe. taalibi Serigne Ousseynou Lo. ndeysaan bëgg sëñ Dame Abdourahmane Lo sopp Serigne Saliou nag. macha allah sëñ Fallou. sopp Serigne Saliou nee naa ko yow nee naa moom daa gagné te du sëñ Fallou. waaw bëgg sëñ Saliou. doon taalibi sëñ Dame sopp sëñ Dame Abdourahmane Lo. Fallou Ndiaye bañ sama kii sax Fallou Ndiaye murit laa def. macha allah nekk ku baax sëñ Fallou. waaw sëñ Fallou bu jàllee Serigne Mansour Diouf. taalibe Serigne Saliou sopp sëñ Saliou moom itam. ci parrain yi ci la bokk. waaw ñii laa xam ne ñoom ñooy samay parrain. macha allah bu ma fàttewul ñu ñëw ci marraine yi non koo fàtte ku ne rek publicité bi andi na ko. waaw marraine yi. mooy soxna Man Sène. waaye Awa Dieng mi nga xamante ne mi ngi dëkk ba Dakar di séeru Thierno Ndiaye. borom ku du ci nu war gi réer ci loxom bi ñu koy wër boobu ba léegi mënuñu koo teg bët. ndeysaan man du ma lekk suppu kànja. kaas naag rek na suppu kànja bu ma lekk kër naar gise lañ koy togg. waaye moom suppu kànjaam dana ci def yoo xam ne. da nga koy bëgg. yooyu noonu dina ci géej gi te doxantu te bëri tànk. te mel ni ndawal. sipax karab xoom. karab sipax ak ndawal lépp lay def ci suppu kànja. macha allah mën a ataaya mën a ti. mère Sarr mu ngi lay seetaan dinaa koy. ay waay sama grand yàlla ay waay sama grand ndax dana takk ñaareel waay. mère Sarr bu naree takk ñaareel may gu njëkk ga yàlla nañ ko jaawale indiwaat ko ci awa. ndeysaan. grand Thier bu naree takk ñaareel comme yónni may gu njëkk mu koy yóbbu yàlla na ñëwaat ba ci awa na ko may gu njëkkaat. ne ko mu ngi. waaw ndax yàlla na yàlla defal leen jàmm. amiin yàlla mu jàppale sama mag. ma nekk ab sëriñ di def lasra xam lasra ni méttee. soxna bu nangoo séer lasraar kat rek borom jom nga. wallaay borom jom ndax suñuy service dafa bari surtout maam Thierno. yàlla na yàlla defal ko jàmm awa. amiin yàlla bu awa jàllee. soxna maam Diarra Ndiaye. di rakki ma seer Ndiaye. yaay Fall bu baax salon Zeyda Fat Ndiaye. yor salon. waaw Man Sène aussi tamit. yor salon ca Kabato ki félicitation barki démb lañ ko maye. la ma naqari woon ci moom yëpp. dañ na. alhamdulilah maye nañ ko. ndokkale. waaw ndokkale ñu ngi koy ndokkale. nee naa ko tuddee gi ma la tuddee jig na la. jig na ko. Man Sène nag na nga ànd ak monsieur ñëw. jig na ko sama premier parrain. nga xam ne moom sama yaay la moom mooy premier opté. awa topp ci. Man Sène ñëw 3e position. mooy soxna Fatimata Bintu Thiam. Binet Thiam. borom alxuraan soldaar yi maam jaar. macha allah. nekk sama yaay nekk sama féete ma bëggal ko sama bopp waaye moom it mu bëgg ma. barke alxuraan. mook sama maam aw ma seen pay ak samay nijaay yooyu. bés bi nag seen bés la.
wallahi la azim sëñ maa li ma gën a neex parrain yeeg marraine yi ku ma ci oone la bis bi dama la koy parrain ni nga ciy kontaane man damay jàpp ndeysaan doo ci am sax benn hésité dëgg la waaw ndeysaan muy sama yaay soxna Fatimatu Bintu Thiam nekk nit ku baax moom ci parrain yi ci marraine yi la bokk incha allahu rabbi soxna maam Jaara Ndiaye ak soxna Aminata Thioune sopp sëñ Saliou moom le 20 bi lay def ay jàng macha allah le 20 décembre te terewul ci marine yi la bokk waaw ak ñi nga xam ñoom laa marine invité d'honneur nag sëñ Malick invité d'honneur bi ma am waaye kooku mooy kan waay yomb te yëkkati te du ci lu ne lay jóg macha allah du n'importe qui waaw maanaam ci Dexlu Mbàkke xam naa ne fi na ni auditeurs téléspectateurs yi yëpp ñu ngi wallahi la azim Serigne Ibrahima Mbacke Tall ndeysaan Serigne Ibrahima Mbacke waaw di doom ci sëñ Ibrahima Mbacke mu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaaw la ilaha illallah waaw di moo waral ñu naan sama yaay madame Mbacke di Serigne borom këru soxna Fatimatu Bintu Thiam ndeysaan macha allah nekk ku bëri personnalité ku waaye ku baax ku ay kàddoom am sens ku bëgg taalibe yi ku gore wóor na alxuraan ku am yitte nag ak yëg-yëg Serigne Ibrahima Mbacke Tall mooy sama premier invité d'honneur ak soxna Maguette Ngom ak waa Daayiram invité d'honneur lañ Maguette Ngom Daayiram maam Jaara nga xam ne chaque poroxaan maa leen di jàngal duñ tuxuwuñu randu chaque poroxaan maa leen di jàngal ak seen cant gi Adja yaat ma fay maire yaat ma fay nee naa Adja yaat ma billahi dana dem mag incha allah maire yaat ma fay yàlla dogal moom it ndeysaan mu jiite soxna daara soxna Jaara nekk jàmbaar wallahi lazim ma def ko invité d'honneur moom itam mooy yaayu say Diop mi may ñaanal sa gan soxna say Diop waaw say mi nekkoon sama njëkke te yàlla weddi mu làqu danañ ñëw sax ci hommage yi waaw mooy yaayu say Diop ak marraine yi tamit mouvement Lamine Mbaye naaw mu ngi ci publicité bi waaw moo tax ma ne la koo fàtte rek mu ngi ci publicité Lamine Mbaye naaw soxna Ami Camara jiitale ñoom ci marraine yi lañ bokk mbootaayu Taysirul Asir soxna Ami Diop jiite leen ñoom itam ci marraine yi lañ bokk daayira yi maam jaari yëpp dafa xajul ci émission bi dama leen koy yëgal léegi noonu bref lay doon rek incha allah publicité bi moom ku ko déglu rek da nga xam parrain yeeg marraine yi dëgg waaye nag Serigne Ass Thiam tamit ak kóllëre ñu gis ne bés bi it am na ñoo xam ne da leen ko dara jaar di leen ci fàttaliku di leen ci ñaanal ñooñu tam mën nga ñu ko fàttali ba tey it mu ngi ci publicité bi koo ci fàttali rek mu ngi ci publicité bi incha allah rabbi waaw ñooñu moom xëy na fàttaleen du yomb ndax boo xoolee ba xool changé wul tuxuwul li ma ci naqari kay mooy yokk gi muy yokk rek waaw yàlla na gëj a yokk yàlla na gëj a yokk amiin waaye yàlla na gëj a yokk waaw loolu mënul ñàkk sëñ Modou Kara Sarr ak soxna Say Diop laa daan rendre hommage ndeysaan waaw soxna Say Diop sëñ Modou Kara Sarr sëñ Modou Kara Sarr lan moo mën nga ñu ñëwal rek tuuti ci sa diggante ak sëñ Modou Kara ndax sëñ Modou Kara Sarr ndax gis nañu ne am ngeen relation bu dëgër waaye gis nañ demoon nañ ba mbokk rakk ak mag ñoo moo ñëw mën nga ñu ñamal rek ci sëñ Modou Kara Sarr sëñ Modou Kara Sarr de li ma lay tënkal mooy maanaam tey jii bu ma nekkee jàngkat man fit wi ma am ci jàng ak ñeme engagé ci jàng Kara moo ko def ci man macha allah Kara lañ daan dem ci mbooloo mu dàq maa jàng faap mu toog ma toog mu war a jàng mu jël micro bi waxtaan ne man du ma jàngkat waxtaankat laa kii mooy jàngkat bi ëffal maa ngi mbooloom sëgg ne ma dara da ngay am ndam jàngal amal passif mook Ibrahima Thiam sama mag bu ma doonee jàngkat tey ñoom ñoo ci jàpp macha allah baax na noonu baax na balaa ñoo yàq émission bi léegi mën nañ continuer nag waaw ci ñeneen ñi ci topp sëñ Modou Kara Sarr bi Kara tamit soxna Say Diop moom mooy sama jigéen bi nga xam ne xalam demoon na bay neex buum gi dagg moom dem naa ba may ko njëkki waaw yàlla weddi mu làqu soxna sama ko mayoon njëkkee yàlla dogal ñu tàggali ko kii fi nekk bi ma koy fas tombeeg na kooku làqu na waaye nag xol day gisee te maa ngi ñaan yàlla may ma ay njaboot ba sama yéene ma mottali ko amiin yaa rabbal Serigne Modou Diouf Baye Fall moom it bokk samay garde ko soppoon ma lool moom it ci rendre hommage la bokk Baye Mbaye di papaay Ndeye Mbaye waaw nekkoon ku baax di kilifa gu baax moom njabootam bëgg sëñ Saliou bay bëgg a dee moom itam ci la bokk Serigne Lamp Fall Thiam sama rakk ñoo bokk ndey ak baay moom laa tuddee sama lamp mi
moom it ci rendre hommage yi la bokk. ak Daouda Kese. Daouda Kese nekkoon taalibi Sëñ Tuubaa bu baax moom it. di mag ci Ahmed Kese di animateur nekk xale bu ñu jox cër moom Ahmed jox ñu cër lool. ba pare gëm liggéeyam am fulla moom itam ci rendre hommage yi la bokk. ak Serigne Mohamed Dieng. waaw mi nga xamante ni moom lañ mujjee ñàkk. nekk jëmm ju baax. wallaay ndeysaan. waaw Ahmed nekk ku baax Ahmed bu ma toogaan ci moom sax naan ko jàngkat sàngam dafa mën a jàng day jóg aalu. mas na maa poñe gësam ma. na ma yow Fallou Ndiaye dong la dàq jàng. gëmoo sa bopp te Fallou Ndiaye sax dalaa tane. gëmoo sa bopp. yow man maa lay gëm. na ma jógal sama sées. keroog damaa yëkkati. dama yow jaroo sax yàq nelaw. fekk dama koo seeti woon. gëmoo sa bopp. yaa fi dàq jàng waaye gëmoo ko dugg ci biir. su ma daan jàng sax. léeg-léeg day téye nit ñi day aalu. gis nga yàlla moo mën. mas naa jënd matériel. di ko essayer sama place. li may wax ni maam Jaara bu ko seetaanee. ak yeyaa. ñoom fekk nañ ko. may essayer di jàngatu Modou Diouf ma nga foon. Ahmed ma nga foon. ñi ndekete daanu nañ. Modou ngi jooy ba dindi kurusam ak xaalis bi mu yooyu yëpp jox ma ko pour man day kaf. ndeke yegg na teer. daanu jaxase foofu yëpp. Ahmed tamit mel ni koo xamante ni si moom itam dañ ko daaj pikir. ñu jaxase foofu yëpp ma ne xaaral naa bàyyi. ndekete booba ñoom ñaar ñooy bokk benn tawat ji leen di yóbbu. allahu akbar. tey duñ sore. keroog bi ma mujjee seeti Modou Diouf maak Ahmed ànd ma ne ko Ahmed Modou Diouf mii de. maire bi de dañuy defal rek. ak magam ji naan tane na waaye ñoom ñooñu gën a xam ne Modou mii day faatu. bi ma waxee loolu. ca gannaaw suba ga la alxamis la sama rakk gaañu Lamp Fall. bi ñu koy rob ca alxamis yi bi ñuy rob Lamp. ma toog nii ñu koy denc. ñuy denc Lamp alxamis si ngoon la Lamp gaañu ajjuma ci suba lañ ko rob yemale ko. biñ koy dugal ci pax mi sama xel maa ngi ci Modou Diouf. ndax tamit ñoom ñett ñëpp bokk tawat ji leen yóbbu. loolu day am suñ borom léeg-léeg mu wàcc tawat joo xam ne. waaw yàlla nañu leen yàlla yërëm daal. xaaral leen àjjana. sëñ Modou Diouf ñii daal laay rendre hommage ak mboolem koo xam ne rek fekk nañ ko fa ak ku leen fa fekk. macha allah barke alxuraan. hommage yi nag dama ko xas ba def ba pare. sama nijaay Bas Thiam nekk ba Touba. faatu bi muy faatu mooy jamono yi ma sibburoo ba entraîné. dëgg la faatu moom dinañ ko ci boole ñaanal ko bu baax a baax. sëñ Malick. macha allah kon ñi nga xam ne ñoom lañ ci fasaale yëpp yal na suñu borom jotale leen ci yool bi. te yërëm leen bi jaahi rasul alayhi salaam léegi nag nga door a ñëw nag deuxième partie bi nag mu am solo su ko defee itam ku ci am ay lixlaas yoo jàng itam dañ koy dajale numéro sëñ As Thiam daal lu ci waaye jàng mbaa nga soxla ko ci yeneen numéro mu ngi noonu di affiché kon bu ko defee nag nga door a ñëw nag ak Massaer Ndiaye ngeen doxal nag deuxième partie bi. waaw. Massaer. yàgg na moom moo ma njëkk a tëggal moo ma njëkk a bàkkal ma way. sëriñam nekk sëriñ bu ñàkk ki ñaan sëñ Massaer Sylla nekk ku baax. jànkatu xas day dañ daan ñëw jàng ba pare mun leen la kenn ko ne way ci xiin yi. ndeysaan ñu way ci xiin tey buñ demee ba mën xiin ba ciy def dara. ñoom la. waaw sëñ Malick man fi ne programme boo doon xew. wala ngay def programme jàngaloo ma xiin ma jàngal la ko. très bien. ba mu jeex tàkk. te terewul bu ma faranku laayoo jàng la mu war. waaw ndaanaan day polyvalent. waaw jàngi tiijaani tiwaawoon soo ma ko jàngaloon ma jàng ko. ma mos ci boog ma am ci lu ma ci jàng boog. ñoom seen air yi macha allah. mënoo koo jeexal. waa Medina Baye soo ma ci sikarloo woon ma sikar ko. waaw te jamono bii. ñuy zikar xiin loolu dafa xew. waaw da ngay il faut nga dem fépp. maa ngi Massaer daal incha allah fas nañ yéene. daal su ma defee xasida gu tàng. daal ñu terminé ko xiin. incha allah am nañ nag ay surprise yoo xam ne. danañ feeñ ci xiin yi ay yeneen zikarkat yoo xam ne dañ koy denc. incha allah waaye sëñ ñu ngi ci minute yu mujj yi waaye sëñ As Thiam lan mooy ay projet am ci kanamam. waaw sama projet ci kanam de mooy daal man sëñ Malick damaa bëgg samay doom. ak samay sët. ku ci juddu xam li ma fi bàyyi. incha allah ci xasida yi. sëñ Malick damaa bëgg a mel ci xasida yi nu ràññeeku. fii ci dunya ak yawmal xiyam. incha allah barke alxuraan. sama projet daal guddi yi ñu toll daal. loolu mooy jàng xasida. programme matériel sonorisation bi yokk nañ ko.
baas yeeg décor yeeg lumière yeeg lépp lu ci waay soxla rek taxaw nañ mën na la contacter. décor nañ ko meluñ ne Xelcom baas nag waaye en tout cas mën nañ la baasal ba tegal la nga yaakaar ni moom lañ. incha allah waaw de toute façon Xelcom baas logo la rek. waaw ma ngoog. waaw jàmm ji baas it logo lay doon incha allah. jàmm ji baas ma ngoog incha allah buñ la tegalee daal. fermel la ko defal la lépp boo bëggee incha allah rabbi. Xelcom baas nag nañ ñëw fay publicité bi. incha allah xam naa kon dañ lay yeewi rek bu ko defee ñu jox rendez-vous ñëpp incha allah bis ba xam ne lépp direct lay doon incha allah. incha allah le 26 décembre incha allah ci cabinet Tawfekh TV. ak jàmm ji TV en direct lay doon. waaye nag sëñ Malick maa ngi gërëm Ibnu Gueye. gërëm Khadim Diop. gërëm Baye Malick Diop. gërëm technicien yi Mansour Thiam. su ma limee damay juum. léegi bu ma nee gërëm naa tous les animateurs rek. ak képp kuy décorer. gërëm naa la sant la. nagam wax moo yombul sax waaye boo tuddee Doudou Ndiaye tudd Ibou Sylla rek gërëm nga ñëpp. ndax Ibou Sylla jaaykatu matériel la Doudou Ndiaye réparateur la di jaay matériel. te ñun ñëpp a duggante. mais Ibnu Gueye da cee jot a sonn. ak Baye Malick sonn nañ ci. te Khadim Diop xam naa ni du des ginnaaw. incha allah maam jamono bii ku ci sonnagul rek sa coono mi ngi ci kanam. ma xam leen te bu dee daaw ñoom ñëpp fa lañ fanaan. daaw table bi li ku wër lépp ay animateurs lañ ëpp nañ 15 animateurs. ndeysaan kon yàlla na yàlla jàppale leen. amiin yàlla na yàlla jàppale leen Ibnu. bi nga xam ne daal moo jiite organisation baas beeg lu jëm ci loolu ak Baye Malick. ak Khadim nga xam ne ndeysaan mënuma leen a ñàkk man ñoom rek laa am. yàlla na yàlla jàppale leen. maa ngi leen di sant di leen gërëm. te xam ne daal seen bis boobu ngeen taxawal yéen soppe. bu ngeen ñëwee lu fa taaru rek ñoom ñoo ko def ci seen. incha allah incha allahu rabbi. macha allah waaw. kon kay mbokk yi lii la ñu andi woon tey di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allahu rabbi xam naa ne da ngeen am plateau yi ci nu mu gën a yaatoo rek jour ba incha allah ci lépp loo xamante ni bii li ak li ngeen war a jot la. Ibrahima Sall moo féete woon ci caméra bi waaye moom tam moo féetee ci montage bi jox leen di daje beneen yoon ci seen beneen spécial. bis gëneewul bis lu dul la ca xew sargal Serigne Thierno Sall bu amee de lu jaadu la ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér Serigne Baara Ñang xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko daayira Makaarimal Axlaa moo leen di woo ci bis bu am solo muy lan sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier 2025 programme bi nii lay tëddee bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran 8h ba 10h ñaan ci réew mi jàmm bu 10h jotee nag danañ def li nga xamante ni bii moom mooy yëfi ndaw kundaa yi gannaaw buñ jàngee xatmu bi ba noppi kan mooy ubbi nag bi lay kuréel ñi nga xamante ni bii ñoo dëkk fii ci Touba Mamour Lo buñ ca noppee jox daayira ndille ndille nag buñ ko waxee xel yi dina daj nag jëwriñ jonn buñ ca noppee Fathul Fatah bu Kawil caawaandu mooy ñëw ànd ak yéen ci kuréel gi bu Fathul Fatah jàllee nag wool ma borom jikko yi rafet yi xel yépp di daj daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Lat Mingué ñooy ñëw kuréel 1 ànd ak yéen ci kuréel gi dina am tam yeneeni daayira yoo xam ne danañ ci ñëw ànd ko ak yéen muy ay surprise yu bare bari kon nag ñu ngi leen ciy woo waaye nag gannaaw ba daayira Makaarimal Axlaa jàllee danañ jël kàddu gi kan lañ koy jox ki nga xamante ne bii mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou mooy àggale bile bis Serigne Babacar Fall xidmal dana ñëw ak ñun ci dund ak jaar-jaaru Serigne Thierno Sall dana ñëw ak ñun ci sang bi waxtaan na leen ci moom ba xol yépp sedd cey Serigne Babacar Fall yaa ngi waxtaanee ku baax daayira Makaarimal Axlaa di ci woo dëkk yi Kampama kër Yorodu Nawduuru kër Njang kër Ali Basin Dagga Sayer Touba Ndile Koylal kër Taybe waaye nag ñu ngi ci woo imam Omar Lo imam Cheikh Kunta imam Cheikh Omar Diop imam Cheikh Ibrahima Niass bu Sanc Baaba ak mboolem imam yi nga xamante ni bii
ñu ngi ci commune bi yëpp waaye nag bis bi danañ ko ubbi ngir képp ku ci bëgg a dugal sa barkelu ci numéro bii ngay jaar 77 436 52 78 am na mbooleem këru yónneekaay xaalis yi nga xam ne ci lañ mën a barkeloo bu fekkee bitim réew la bu la laajee tur Abdoulahi Jonn ngay def waaye noonu lañ ci wooyee tam autorité yi nga xamante ne bii ñoom ñoo yore dëkk bi ci wàllu administration docteur Macoumba Diouf di maire de la commune bu Latmingué docteur Boubacar Sy Serigne Momar Soxna opérateur économique responsable politique ci Latmingué madame Safiatou Sène responsable politique Pastef Latmingué Serigne Bassirou Sall daayira Makarimal Akhlaq ñu ngi lay woo ci bile bés di la wax ne bokk nga ci ñu njëkk a jàpp ci liggéeyu daayira Makarimal Akhlaq waaye itam duñu fàtte jeunesse bi Thierno Amidou Diop moom la ñuy teg ci wooteeb jeunesse bi bis bi nag da ngeen ko am en direct ci seen yii cabinet Tawfekh TV Jàmmu Ji TV Lat Universal TV ak rajo bi xew ci jamono Lat FM 96.0 votre radio notre fierté bis bi nag ñu ngi ciy woo Abdou Karim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi ca Ndangaan waaye di ci woo Basirou Dembo Diakhaté président directeur général groupe Lat communication bés bi kañ la dimanche 12 janvier 2025 danañ ci ñaanal ki doon ànd ak ñun démb ak barki démb di Alaaji Fàllu Ndaw nekkoon fii ci daayira bi doon zikar yu am solo waaye itam danañ ci fàttaliku jàmbaaru fàkk dëkk ji ki xeexal Latmingué ba xëy wuy ji boroomam di Alaaji Malick Gueye yàlla na sun borom yërëm leen mbokk yi bés baa ngi noonu ñu ngi ci xaar bépp jullit ak foo mën a féete ku dégg lii rek mooy sa woote asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Fallou bayam du jàmbaar baayum benn Seex Fallou askam zikrullah tàggkatu rasulillahi bi nga xamante ni heure bu waxee xool yi daal di féex jëm ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kàngam bu mag ci yoon bi mu nekk ma ne ko gone gàngoog ne leen ko jàkkte bu leen ko piis askam moomu nag moom la ñi nga xamante ne ñoo di ay soppeem dal di dageloo di féete li nga xamante ne moo di anniversaire gi muy amal at mu yàlla sàkk askam zikrullah loo wax mu ne bés ba lu ngeen fa seen laa ilaha illallah la cey loolu ma ne ko taalibe Serigne Yadaali Mbàkke bi lan nga nar ci biir Saloum mu ne bégal askan wi nee na nag li lépp bu ko mënee mu ngi koy sante Serigne am Serigne Yadaali Mbàkke di doom ci sang bu tedd ba Serigne Fallou Mbàkke sargal samay soppe la ñu woote ndaanaan yëpp daal di ñëw ñan ñoo ko organisé ñu ne groupe WhatsApp soppey Ascam ak kuréelam le 26 décembre ca Kër Maalum tali bu bees fi dend ak bu wetu Xaadim bés ba dina riche ndax Ascam ànd bégal suñuy soppe la woote bu 17h jotee lay doon jàngkat yëpp daal di ñëw bokk na ci kuréelu xasida Mafatihul Bichri bu Njaayeen Wali kuréel Makarimal Akhlaq bu Latmingué Serigne Njuga Jongo Baye Amar Ndiaye bu Kasnak Serigne Mohamed Diouf Ibrahima Diaw bu Tivaouane et son groupe mboolem daayira Mame Diarra Bousso yi deuxième partie bi nag Ascam daal di jàkkaarloog Massayer Ndiaye ñu bégal soppe yi kan la ñu tuddee bés ba ñu ne Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh nekk foofu ca Latmingué Serigne Malick Sall nag lépp Tawfekh la Serigne Malick Sall di homme social la ñëpp ràññee ko ci liggéey ak jaamu yàlla jëm ci yoon wi waaye parrain yi nag bokk ci Ibou Silla Ibrahima Silla Soné Mix foofu ca cœur de ville bu Kaolack Ibou Silla yaru gaag tey ga yërmande gaag bëgg Saloum ga tax na mu sax ci xolu Saloum yëpp ak kan ñu ne Doudou Ndiaye jiite Espoir Sono kër gu mag gàngook Doudou Ndiaye nag di doomu dëkk bi kenn dootu ko présenté xoolut lu ko dëkkam defal la waaye day defal dëkk bi cey Doudou Ndiaye bokk ci parrain yi Serigne Thierno Faye jawrin daayira Mafatihul Bichri bu Njaayeen Wali Modou Silo menuisier métallique waa kër Serigne Fallou Ndiaye menuisier métallique talibé Serigne Dame Abdourahmane Lo marraine ya ñu ne ay jigéen ñu baax ñu yàlla baaxal la réew mi yëpp di leen tiiteroo bokk na ci soxna Fatoumata Bintou Thiam madame Mbacké soldaaru Mame Diarra di borom alxuraan soxna Awa Dieng à Dakar chéri Thierno Ndiaye fàttewuñu madame Rokhaya Ndiaye deuxième vice-présidente à l'Assemblée nationale ak borom këram El Hadji Fallou Kébé soxna Man Sène salon sopp Serigne Fallou ca Kabatoki Mame Diarra Ndiaye salon Seyda Fatou Ndiaye di jigéenu Ascam soxna
Aminata Cuun sopp Serigne Saliou di jigéenu Astiam mbootaayu Taysirul Asir ki ko jiite di soxna Ami Diop mbootaayu groupement Lamine Mbay naaw ki ko jiite di soxna Ami Camara invité d'honneur ya ñu ne Serigne Ibrahima Tall Mbacke di sët ci Mame Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam kooku tiitar la ci yoon wi daayira Mame Diarra njiit la di maire Maguette Ngom ak beneen daayira Mame Diarra njiit la di soxna Yanma Faye waaye fàttewuñu daayira Mame Diarra bi nga xamante ne soxna Ndey Mbuub moo ko jiite daayira Salam Touba Koutal Badara Sakho jiite ko daayira Serigne Yadali Mbacke ki ko jiite di Serigne Modou Kébé Massayer Ndiaye Baye Fall taalibe Serigne Massayer Silla borom xiin yi mboolem animateur décorateur ñu ngi leen ci woo waa kër Serigne Maloum Diaw yëpp ñu dëkkee ci Okas ñu nekk Kaolack daayira Mitfaahu Nasri Serigne Mor Silla waa kuréel Serigne Fallou ci njiital jawrin Modou Nguer daayira talaate bi ki ko jiite di Baye Modou Nguer di ci woo jullit ñeeg taalibe yi këru diine yi nekk ci Sénégal yëpp mbokk yeeg dëkkandoo yi di ci rendre hommage Modou Kara Sarr soxna Seynabou Diop Baye Mbaye Mohamed Dieng Modou Diouf Baye Fall Daouda Kassé Moustapha Diaw Ndiaye di Papi Diaw Lampu Thiam di rakam. Attention population de Kaolack, l'anniversaire de Astiam organisé par le groupe WhatsApp Soppey Astiam le 26 décembre foofu ca kër Maloum Tali bu bees fi dend ak Bouvet Khadim ñu ngi ci woo ñëpp. kaay leen ñu dem murit gaal gaa fa tegal fi ne baas. kaay leen ñu dem murit gaal gaa ngi waay tegal fi ne baas. yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.